asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a safoo suivre sunu chaîne bi Nour Mouride TV tey ñu ngi fii ci Touba Oumoul Khoura doon jullik ayit mu nekk ayidul fitr maanaam julli korité mu nekk nag loo xamante ni mën nañ ne dafay marqué jeexintalu weeru koor ndax xam ngeen ne boobu ba léegi julli ñi ngi woon ci weeru koor bi macha allah mu nekk weeru ngëneel nekk weeru barke. waaye aussi nekk weeru tuyaaba ban ko àndee nag ba mu jeex tey ñu daje fii ci Touba Oumoul Khoura pencum Serigne Ibrahima Mbacke ñaamar doon fi jullik ayit gi julli gi nag ki nga doon jiite mooy Serigne Mouhamadul Amin Mbacke nekk doom ci Serigne Ibrahima Mbacke ñaamar bi nga xam ne Serigne Mbacke borom Madina mooy waajuram kon mu nekkoon lu am solo gis ngeen yaakaar naa julli gi ni mu fa demee woon sëñ bi ñëw na jiite mbooloo mi. ginnaaw julli gi def nañ xutba te xutba bet ci julli gi la bokk ndax julli gi it ñaari rakkaa la ak xutba bi tamit ñaari xutba la boo xoolee ci biir xutba bi da nga gis mu xutba ba ci ak mu mel ne lu toog daal di jugaat loolu ci julli gi la bokk kenn mënu ko cee génne mu nekk lu am solo kon di ñaanal léegi mbokki julli ak mbokki taalibe yi fooy mën a nekk di dégg rek julli ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf